Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy jaabone tey like ñu leen di indil information yi à temps réel ñu dikk ak yéen ca génn ak àdduna kookee nga xamante ni moo di Mama Coumba mère Coumba nekkoon ca série boobee nga xamante ni moo di bété nekkoon bàjjan ci kookee nga xam ne moo di Chacha moom gannaaw bu mu génnee àdduna témoignage ya ñu jot ca moomee nga xam ne moo di ay mbokkam ñu ngay xam le ni mère Coumba dafa nekkoon ku baax koo xam ne dafa yàgg nekkoon ci réseau yi di conseil ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ñi ci tiktokeur yi nga xam ne dañuy daje ci réseau yi ñu koy conseil itam mu nekkoon jëmm ju baax loolu moom moomee nga xam ne nag moo di yaay Coumba nag itam da doon waajal bés bu rëy bi nga xamante ne moom la jagleel ki nga xam ne moo di doomam la doon waaja ngénte moom yaay Coumba ba tax na génnuk àdduna kookee nga xamante ne moo di Coumba métti naak mbokkaay askanam waaye métti képp koo xam ne dangaa bokk ca série boobee nga xam ne moo di bété loolee sax tax na ba loolee nga xam ne moo di série bété bi waru am ci àllarba jële ñu jëm du mujjee am ndax itam décès boobee nga xam ne moo leen frappé dafa nekk loo xam ne bett na ñëpp waaye bett na képp koo xamante ni ab jullit nga rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fa fee ci ay Evenprod métti na lool ci génnuk àddunaam ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi nekk loolee nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur yi gannaaw 18 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen ca diwaanu Linguère ñu ngay xam le ni foofee ca Linguère ñoo ñi nga xam ne jàpp nañ leen am na ñett ñoo xam ne xool nañ leen bañ am feebar boobee nga xamante ni moom moo di sida mu nekk lu doy waar ca diwaanu Linguère te itam ñu ngay leeral ni la nga xamante ni moo di jàpp gañ fa jàpp ci ay 18 personnes am na kenn koo xam ne doomi kilifa nga maanaam doomi sëriñ la daal bokk na ci góor jigéen yooyu nga xam ne jàpp nañ leen foofee ca diwaanu Linguère muy mbir mu doy waar ñu demaat ak yéen ci leneen lu doy waar li nga xam ne yëngal na toile bi nekk la xew ca diwaanu Daaka la ñuy dese ni lakk gu méttee fa daal di am lakk gu méttee métti Daaka nag nekk foofee ca Medina Gunaas mu nekk foo xam ne pèlerinage da daan am at mu jot ñu fa daan dem ngir daal di màggal bés boobee nga xam ne mooy foofee ca diwaanu Daaka nag am ay ñaan te itam ay julli ak ay wirdu yu ñu fay jagleel at mu jot mu nekk li nga xam ne at mu jot dañu koy amal mu nekk ab ziar buy am foofee ca Daaka mu nekk nag lakk gu méttee métti moo fa daal di am waaye itam nemmeeku nañ la nga xam ne moo di googu la lakk ay dégâts matériel ak tant d'autres waaye sant yàlla bu baax a baax ndax itam kenn ñàkkuñu seen bakkan ca lakk gu métti nga xam ne moo am ca diwaanu Daaka ñu ñëwaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi rawatina li yëngal réseaux sociaux yi démb ba léegi live bu rëy la ñu rëkk doon ko jagleel la nga xamante ni moo di Aïssa Rassoul Gningue ak kookee nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ka yëkkati kàddu di xam le ni moom Aïssa Rassoul Gningue dafa def loolee nga xam ne moo di divorce jaaxaloon na nag sénégalais yu bëree bëri gannaaw ba mu defee loolu nag ci ay minutes rek lañ ca tekk nga xam ne moo di Aziz Alen Ndiaye di jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Aïssa Rassoul daal di yëkkati ab vidéo daal di koy dugal ba noppi itam yëkkati vidéo boobu daal di tey def la nga xamante ne moo di tànk doomam jooju ak jabaram jooju ca këram nekk heure ak itam date ba nga xamante ni moom la daal di correspondre mu daal di koy dugal daar moom moomee nga xam ne moo di Aziz Alen Ndiaye daal di koy dugal ci Snapchat di xam leen ni moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rassoul mu nga ca biir këram te itam di daagu dëgg la ak du dëgg nag moo nekk question bi sénégalais yëpp di posé wu ndax itam moom moomee nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ak ka nga xam ne moom moo Aïssa Rassoul li tax xel yëpp daal di ñaaw nag sénégalais yu bëree bëri doon dute ci lu ni mel ndax ka nga xam ne moo di Aïssa Rassoul dañu ko magale woon kookee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose xew ba nag mu mel ni kenn gisu ko fa waaye itam kenn dégg ko fa benn yoon li leen itam nekk xew ba nga xamante ni rakku miis la ñu doon maye rakku miis Ndiaye nekk wujju ci Aïssa Rassoul waaye itam kenn gisu ko ca xew ba loolu itam daal di gën a jur ay polémique ñu bëree bëri jàppoon ni moom Aïssa Rassoul Gningue dafa def la nga xam ne moo di ab divorce waaye itam ka joxe boobu la information mu ngi doon xam le ni Aïssa Rassoul Gningue mu nga ca diwaanu Thiès waaye ba Aziz Ndiaye dugalee bile vidéo ñu ko reprendre daal di bëri lool mu mel ni moom moomee nga xamante ne moo di Aïssa Rassoul ak ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye dafa bëri lool ay fans ci seen sëy boobu ñu leen di topp bëri na lool waaye itam ñu leen di ñaanal sëy bu barkeel daal di bëri lool moom Aïssa Rassoul Gningue ma nga xam ne mu nga ca biir kër Aziz Alen Ndiaye di sëy lu neex looloo nekk kàddu yenn fu la wóori waaye itam commentaire yu bëree bëri naan nañu bàyyi Aïcha mu sëyam xale kese la xëy na dong la mën nañu ko bàyyi ci sëyam boobu ku nekk di yëy yàbbi ci lu ni mel taxoon na polémique yi daal di bëri lool ci réseau yi ci sëyam moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci tuuru Aïssa Rassoul Gningue moom ak digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Aziz Ndiaye sénégalais yu bëree bëri li ñuy wax mooy lii lañ defoon ba tas sëy yu Baye Ndiaye ak kookee nga xamante ni mooy béti ndax itam sénégalais ak influence bu bon moo daal di dugg ci boobu la sëy ba cat daal di cay jiitu ba gis nga fa mu mujj ba tax na bu ko kenn ñaanal benn yoon kookee nga xam ne moo di Aïssa Rassoul sëy boo gis am na ay lënc nekk kàddu yenn tiktokeur ak yenn followers yi ndax itam bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te fu ñu jaar dañuy daal di laale looloo nekk li jaaxaloon ñu bëree bëri est-ce que nekkuloon ab discute bu ndaw rek ñoom ñu jàpp ni ab divorce moo daal di am mel ni loolee nga xam ne moo di sëy boobu dañ caa yàkkamte ak tas kàddu yooyoo nekk
nekk kaddu yenn follower ay yenn tiktoker yu baree bari doon yëkkati seeni jëmalekaay jëmle ko ci wax ja nga xamante ne moom lañ génne ne Aïssa Rassoul Gningue dafa daal di divorcé ak ki nga xam ne moo di Aziz Aly Ndiaye alors que ñu ngi ci jàmm ak salaam muy mbir mu doy waar ci réseau yi ku nekk di ca yëy yàbbi ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi Masseck Sarr ma yëkkati woon ay propos yoo xam ne jaglewul benn yoon dëppoo ak loolee nga xamante ne moo di suñuy rawatina kaddu yu ñagas ya nga xam ne moom la dugaloon foofee ca diwaanu Touba moom moomee nga xam ne nag moo di Masseck Sarr jàpp nañ ay complice ya nga xamante ni ñoom la àndaloon di wax ju ñaaw ji nga xamante ne moom la dëkkaloon ca diwaanu Touba itam wax kaddu yu déggalwul ak la nga xam ne moo di teggin ba jàppale leen ay saaga mu nekk mbir mu doy waar ma nga xam ne ñoom naqari woon ci diwaanu Sénégal daal dinay bari lool gannaaw ba ñu ko jàppee moom moomee nga xamante ni moo di Masseck Sarr jàpp nañ ña nga xam ne ñoo di ay complice ya ma àndaloon ci lu ni mel gannaaw victoire bu rëy ba Ada Fass am ci kaw kookee nga xamante ni moo di Eumeu Sène moom Eumeu Sène kookee nga xam ne nag moo di soxnaam def na ab poste di xam le ni ka nga xam ne moo di jëkkëram dafa nekk jàmbaar loolu soxnaam sosee nga xam ne moo di deuxième dame kookee nga xamante ni moo di Tay Shinga yëkkati na ay kaddu daal di koy jagleel la nga xamante ni moo di jëkkëram joojee nga xam ne dafa am defet ci kaw kookee nga xamante ni moo di Ada Fass te itam di ko encouragé ba noppi itam di ko ñaanal di xamle ka nga xam ne moo di borom këram dafa nekk jàmbaar loolu jàmbaar yu fàq dëkk lépp loo xamante ni yëg siwul rek dafa fekk da koo méritoowul moom moomee nga xam ne nag moo di jabar ci Eumeu Sène daal kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu ngi koy boole kay encouragement di ñaanal kookee nga xamante ni nag moo di borom këram boobee nga xam ne dafa daal di am defet ka yëkkati waaj yeneen ni kaddu nekk kookee nga xam ne moo di Père Koundoul bu Fass nag yëkkati na ay kaddu jagleel ko ka nga xamante ni moo di Ada Fass gannaaw ba combat ba daal di jeexee mu ngay xamle ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass kenn jomm ko ci làmb ji même kookee nga xamante ni moo di Modou Lo Ada Fass yoon la doon xàll waaye tam am na yoon pour yéeg ci cour des grands kenn jommatul Ada Fass ci làmb ji la ku nekk mën nga koo may doore ngir mu daal di yëg loolu nekk kaddu ki nga xam ne moo di Père Koundoul ba ci Modou Xarañ Lo mi nga xam ne barki Demba Ndiaye moom la ñu jël roi des arènes du ci moom Ada Fass mënees naa bëre ak moom sénégalais yu bare bari nag ñu ngi naan Ada Fass na def ndànk te itam daal di xam ne dugg na ci cour des grands mën na am lu nekk ci axlu làmb te itam jàmbaar la ba noppi itam daal di nekk xale ñu tëjee ka combat bu rëy bi doon dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène ak gonek Fass gi Eumeu Sène ak Ada Fass combat bu rëy combat bu riche boo xam ne moom la amateuru lamb yëpp toogoon di xaar ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca arène ba combat ba nag fa mu daal di mujjee mooy que ni kookee nga xamante ne moo di Ada Fass moo daal di am ndam ci kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène gonek Pikine gi lamb ju rëy lamb ju riche lamb ju bëri woon ambiance lamb ju bëri woon moom la ñu gis ni ki démb foofee ca arène ba waaye tam ba ñuy dugg si Touba Ndiaye moom la ñu laal ñoom ñëpp waaye ñoom ñooñee nga xam ne ñoo waa Fass ba ñu dikkee ci bile stade feesal nañu ko dell ndax Ada moo jiitu ca loolee nga xamante ne moo di ca stade ba noppi tam Ada daal di jël ay feuille blanche jox ko képp koo xam ne doomi Fass doomi Ndakaaru Ndiaye jël jóob nga fukki penc yeeg ñaar daal di yëngu bu baax a baax moom Ada Fass ma nga xam ne ba mu dikkee mu ngay wone xaptal waaye tam mu ngay wone pare pour jàkkaarloo ko kee nga xam ne moom moo di Eumeu Sène moom Eumeu Sène ma nga xam ne gis nañ condition bi nga xam ne moom la dikkee ca boobu leen làmb te itam moom ak Ada Fass am nañ différence poids bu xaw a yaatu ci 10 kilos moom moomee nga xam ne moo di Ada Fass mu ngi doon peser lu toll ci 105 kilos waaye tam moom mooy di Eumeu Sène mu ngi doon peser lu toll ci 115 kilos mu nekk mbir mi nga xam ne moo xewoon ci làmb ji niki démb ca arène ba la ca gën a doy waar di nekk kookee nga xamante ne moo di Ada Fass daal di jël ndam la ca kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène muy làmb ju rëy làmb ju ris niki démb daal di am fee nga xam ne moo di ca arène ba Eumeu Sène ak kookee nga xam ne moo di Ada Fass daal di koy daan ci caxabal jël bu bett Sénégalais yu baree bari jël boo xam ne ñu baree bari ci Sénégalais yi dañoo toog naan est-ce que nekkul ni dakaa ba max ñenn ñi naan est-ce que nekkul mystique làmb ju rëy làmb ju ris la woon niki démb waaye jël ba nga xamante ni moom la Ada Fass daal di daan kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène Sénégalais yëpp nee nañ dafa humilier Eumeu Sène waaye Sénégalais yu baree bari nee nañ làmb ji niñ ko doon xaare mooy am ci xeex bu rëy waaye tam gis ci bëre bu rëy te riche waaye tam loolee nga xam ne fa la ñu fël nekk na li nga xamante ni tey bett na Sénégalais yu baree bari làmb ji dafa bëri mbette ba tax na ñu baree bari bañ ne ki nga xam ne moo di Ada Fass daan na Eumeu Sène dañ ne tekk ndax itam dafa gaaw ba noppi itam daal di yomb làmb ju yomb la Eumeu Sène na mu daanaatee moom lañ ko daan mu nekk loolee nga xam ne moo di caxabal gonek Fass gi dafa caxabal kookee nga xam ne moo di gonek Pikine nga daal di koy daaneel jël bu amul benn wéran mu mel ni Sénégalais yu baree bari feraloon kookee nga xam ne moo di Ada Fass dañoo dégg wii dem ñibbi Fass ànd ci ak ay ree ba noppi itam daal di reer yi kookee nga xam ne nag moo ñu ànd ak Eumeu Sène daal di nañuy ñibbi moom Eumeu Sène ba mu yeggee foofee nga xam ne moo di ca buntu këram dafa wàcc ak reetaan ba Eumeu ku ko xam-xam ko ak ree ba noppi itam di wax mu ngi jéggalu ñooñee nga xam ne ñoo di ay fansam moom Eumeu Sène daal di dugg biir këram mu mel ni loolee nga xam ne moo di boobu la defet jàpp na ko trop waaye itam jàpp na ñi nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem jóge woon ca diwaanu Pikine daal di takku ba dëgër ngi jàkkaarloo gone Fass gi waa Fass daal di defati nañu daan def waa Pikine mu metti lool naqari leen nag niki démb képp koo xam ne gone Pikine nga démb nelawoo waaye tam ku nekk koo xam ne gone Pikine nga démb réeroo metti na lool ci waa Pikine niki démb ba ñu daanee kookee nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène waa Pikine yëpp daal ca yam naqar gu rëy naqar gu yaatoo yaatu ndax itam ñu ngi doon xaar ndam lu rëy seen diggante ak kookee nga xamante ni moo di gone
Fass nga nekk ci yoon Eumeu Sène la koy xaar daal di bari waaye tam mu mel ni buntu yi nga xamante ni ubbi na ci Ada Fass dafay nekk buntu yi gën a yaatu ndax Ada ci yoon la nekk jeune toll ci digg ndëndam guddi yi ñu toll mu bokk ci ñi nga xam ne mënees nañ ko classé ngir mu jàkkaarloo ko kee nga xamante ni moo di roi des arènes bi moom moomee nga xamante ni nag moo di Ada Fass gonek Fass gi yëngu na bu baax a baax waaye waa Fass daal di yëngu ngir jàppale ko moom mu jëm ca kanam Ada Fass nekk doomi Fass yëngal bu baax a baax démb toile bi sénégalais yu baree bari di leen félicité ba noppi itam di ñaanal kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène ak ay mbokkam yàlla may leen xolu muñ waaye di félicité waat kookee nga xamante ni moo di Ada Fass daal di yëngal bu baax a baax wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indil information